acca asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax di leen wax ne tey nag ñu ngi leen di indil ay ndaanaan kullu fadrin ñoo xamante ni mën naa ne Sénégal ñëpp leen xam donte nag dafa jotagut woon moo tax tey liñ naan lu jot yomb ba tax na tey jot na sama gars yi ñu tas jàkkaarloo ko sëñ Bégué ak sëñ Abdoulaat di leen bàyyi ñu nuyoo te présenté wu liñ naan nag autorail bu jubee gaal day corné bu yeboo ngeen corné ñu xam yéen ay kat diral leen ko waay la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama Cheikh Ibra gam na lamina ba tax mu dadu aduna fekkoon na Bamba sotti na wàcc na jaanay texe mu soobu far ba jiitu leen Bamba nekke ëpp na leen leeram gu rëy ge war na leen maam lampu yaa tegtal ko yoon wa ak murit di aw baraw beexeek murit da am ngaram bari murit maam seera faal ya dey mu soobu fara ba jiitu leet Bamba ni ko ëpp nga leet yaram gu rëy ge war na leen maam seera faal yaa rëy waaw tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw beexeek murit baam ngaram bari murit maam seera faal yaa rëy ba mu ñëwee Mbàkke Bawal da fekk waa kër ga di wal nay sooku tey da ka wal booleeg liggéey di ko joxe ku bëgg Yàlla la xasoo dara du tee doo la xasoo dara du tax du la xasoo waaw ku Yàlla bañ doo murit ñoo bëgg Yàlla ñoo la xasoo dara du tee du la xasoo dara du tax ba du la xasoo ku Yàlla bañ doo Yàlla bañ doo jërëjëf borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ak sa garama ziara nañ leen de waaw ku luum nag barki borom Tuubaa di leen baal ak waaw ñu ngi lay baal sa téléphone bi doo waaw li nga nuyoo am na solo macha allah bég nañ ci zikkër bi bég nañ ci li nga xamante ni moom nga wax muy bëgg yàlla ndax xam nañ ne bëgg yàlla mooy lépp mais jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la siyaar di bëggoon nga présenté wu mbokk internet ñu gën a xam yow yaay kan salaamaaleykum maa ngi di siyaar maa ngi leen nuyu maa ngi siyaar ñëpp waaw maa ngi siyaar waa Touba Golf maa ngi siyaar waa Kawsara waaw sama jëwriñ maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaar ku lu Baay Faal waa kër Sëñ Lam Mbàkke moom nuyoo bi moom ñoo ko moom barke Cheikh Ibrahima Fall maa ngi nuyoo bu baax waaw lii moom Sëñ Tuubaa la rek ñun du si dara barke Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa moo programme rek maanaam waaw ñun moom ku ñu gis xam nga lépp beral moom ñëpp ko xam ci àdduna sikar rek lañuy dundee bëggoon nañoo xam zikkër bi kañ nga si dugg waaw bii moom lii moom dafa nee si man maanaam lii moom si man la ne waaw loolu moom suñu borom la di tout tànk ba léegi maa ngi si waaw di si sabal di ko yëngu di si dox tout tànk maanaam ba nga amee ban âge maanaam bi ma jàngee l'âge de pierre bu ma jugee école ñëw maanaam sëñ Lambaake bu mu ñëwee suñu koñ maanaam ci daa tàmbali di sikat sang yaaram maam Basiru mi naan maam Basiru moom njëkk a jox micro ci Baye Fall ma koy gërëm di ko sant maa ngi koy fier di ko nuyu di ko passage hommage di ko nuyuwaat bu baax ndax moom maanaam moom njëkk a wax ni ma belal ma ne ko Fall mënu ma lii daa ne si yow te loolu dëgg la daal ndeysaan waaw maa ngi koy siyaar bu wér mais bu mu nekkee si yow it fan nga commencé ak fan nga dooree
waaw yàgg na ñun ndongo daara lan doon dañuy dox nii rek ndongo daara lan maanaam sikar si nii maanaam bëgguñu si woon sax xamuñu woon ni sax dinañ dem ba toog nii sax maanaam di jotaay bii nii maanaam ñun dañ koy def pour fierté pour mbégte dafa ne si ñun ñu di ko def fu ñu mën a toog moom lañuy def sikar rek lañuy def moom lañ xam waaw parce que Baye Fall ku ko xam ko si zikar moom mënul ñàkk noonu la demee waaw Baye Fall ku ko xam ko si zikar mais zikar bi yow da nga ko def liggéey métier wala defoo ko métier yow waaw sikar bi gars yi nag loolu lan ma wax ñu ma belal nag instant yi jot na demal yow gars yi wala da nga war a dóor affaire bi parce que dafa jot tamit waaw ndax am na ñoo xam ne nii sax maa ngi jégalu ñoo leen tarbiyee si sikar ñu leen dégg fu ne déedéet kay parce que Cheikh Ibrahima Fall comme ñan bëri na comme ñan boo xamante ni limal ma si ñaar loolu doo ko leeral da ngay bàyyi si biir rek ñi am na ñoo xam buñu déggee li def si code waaw si code tëj am na ñoo xam buñu déggee li maanaam seen xel dina xam lépp dëgg la parce que Cheikh Ibrahima Fall mais tey yow pare nga pour def ko métier pour nekk ci wala waaw noppi instant yi kay déggoo lu ma wax mooy sama lépp sikar si mooy sama lépp ci laay dund di si dox maanaam di si wax talatuma leneen instant yi nii parce que Cheikh Ibrahima Fall ngir maam Cheikh Ibrahima Fall jox na mun diggal li maa ngi si ne la del def barke Cheikh Ibrahima Fall waaw te jot na waaw Cheikh Ibrahima kon su ma la déggee maanaam ba nga si nekkee donte ba nga si nekkee yàgg na mais amoo woon ndigal waaw noonu la demee ndigal li jotagul woon xam naa tey la koy yàlla am mais ku la jox ndigal maanaam si maanaam ndigal li maam ngir Cheikh Ibrahima képp la moo ñu jox ndigal li ñu tàmbali naka la joxee ndigal maanaam loolu lu ñuy yëg la di ko dund la waaw mbir mi moom jinne képp moo ñu koy di ñu koy wax ak seet ñu si dara dañuy tëdd sax mu ne si ñun wala ñuy dox ñu koy wax wala ñuy nelaw di ko yëg kon loolu noonu jot na daal ak Cheikh Ibrahima Fall kon jot na te pare nga pour nekk si sikar bi carrément kay yaay booy instant yi kay talatuñu leneen sikar képp lañ bëgg ngir yow ba nga may fekk Colobane sax maanaam ñuy dox nii maanaam ci sikar la nga dégg ba ñëw proposé ma ni ma belal xaw ma la xamuñu la dama daje waaw dañoo doon waxtaan dëgg la waaw nga ni ma yow de bàyyi wala man de lii mooy sama yëngal lii mooy sama liggéey man la man tamit man damay tudd yàlla bu baax waaw te mu nee naa boor bu ne waaw baag Cheikh Ibrahima Fall noonu la demee daal yaay mais zikar yi yow fan ak fan nga koy defee wala commencé googu di def ay zikar fu nekk waaw maa ngi wër ay cant yaa ngi dem si cant yi wala damay dem cant yëpp cant yëpp damay dem waaye aw ma cant yi ngay dem dañ lay woo wala kenn du la woo waaw yenn saa ñu woo ma yenn saa ma yëg ko dem waaw loolu da siy am ak Cheikh Ibrahima Fall yenn saa ma yëg ko dem waaw noonu la ngay doxee waaw sàkkuwuñ si nag dara waaw li dafa ne si ñun rek ñu koy dafa ne si ñun ñu wal bëgg leen kaa wal ndeysaan waaw noonu la kon ku leen woo yéen maanaam déplacement beeg yooyu yëpp boo ko yéen yëgee heure boo ko yëgee boo ñu wooyee ñu ñëw est-ce que Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan ngeen ñëw jouer lu am solo ok maam Cheikh Fall mais seen jouer yi benn bongo bi ngeen yor wala lan la waaw ñu nekk ay yeneen instrument daara ja mais lii nii comme jotaay daf ñoo bett moo tax ñu doxantoo lii rek ñoo toogaaleeg yow war na Cheikh Ibrahima Fall noonu la demee mais buñ duggee si jouer bi tey bëggoon nañ di waxtaan ak yow dëgg-dëgg Baye Fall dëgg Baye Fall ak Baye Fall naka la war a mel ndeysaan dëgg la waaw Baye Fall moom yombul dëgg Baye Fall moom Cheikh Ibrahima képp la ko xam moo koy def doomu aadama yàlla nañu ko def na amiin parce que Cheikh Ibrahima Fall non yow moom ku la xool xam ne Baye Fall nga moom lay sàkku Baye Fall moom doon ko yombul ndax Cheikh Ibrahima mooy defaate Baye Fall ko de déedéet moom lañ bëgg a doon ma jur turé si Fall nga ne moom nga man dama dem moom leen bëgg a doon kon doona goo leen Baye Fall bi daal maa ngi jégalu de yaay booy maanaam tey nit dana dund ba dee te du xam ne Baye Fall dëgg la loolu tax ñun moom leen bëgg a doon nit dana dund ba dee te du xam la Baye Fall te du xam ne Baye Fall loolu maanaam lan moo koy waral loolu moo koy waral mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy xam ku Baye Fall moom moo koy xam nee na ab Baye Fall ab góor yàlla nee na maa koy sàkk maa koy def doomu aadama te maa ko am maam Cheikh Fall loolu wax nee na góor yàlla maa koy sàkk maa koy def doomu aadama te man maa ko am te moom moo ko am maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu tax ab Baye Fall maanaam loolu tax ma ne la ab Baye Fall dana dund ba dee te du xam ne Baye Fall la dëgg la nekku si li ñuy dox sax parce que lu fës si xol nag lu fës si xol dafay feeñ ci jëmm dëgg la parce que ñun dañuy représenté maam Cheikh Ibrahima Fall loolu tax ñu mel ni ñu mel mais kon ku war a représenté sa maam Cheikh Ibrahima Fall kooku nan la war a mel kooku ku war a représenté maam Cheikh Ibrahima Fall nan la war a mel mu war a mel mooy maanaam sa lépp dafa war a leer sa nekkin sa doxalin leer comme naka leer boo ko déggee maam da ngay leeral lépp sa lépp ay leer daal xam nga leer nit boo ko parce que leer day dégg nekk si doomu aadama soo ko gisee nag muy dox muy dem sax nga xam ne keekat Baye Fall la mais ak leer naka lañ koy xàmmee ak leer nan ko leer naka lañ koy xàmmee nga xool nit ki rek xam ne kii ak leer mi ngi ci moom naka lañ koy xàmmee loolu maanaam c'est la civilisation
en cadre civilisé ngay wax. la civilisation. civilisation nekku ci affaire de solo ak affaire de yooyu de. mais civilisation dafa nekk ci waxin. nekkin. doxalin. ak dëkkal. ak dëkkoo. tey am na fi ngay nekk dëkk fa rek. ni ngay doxalee. ak ni ngay nekkee. nit ki bu ne la jàkk day su toogee sax moom bu la bañoon sax. day wax kii sax su ma yeboo dem nangul ko parce que kii nu ma ko gisee nii. kii ak nu ma mel ak moom. ak nu ma nangulee. man ma koy toog di ko mere. kii xoolal xaaral ma dem xoolal jébbalu ci moom sax parce que kii. lii may defal xoolal topp ma ci dara day ñëw sax di yëkkati ay xéwalam sax di ma ko jox. te ak mere bi ma ko mere. mun naa ko cee sax laa lay wax nii xoolal defal asim jox ko mu dee. moom mu may defal lii. kon de kii daal su ma yeboo dem ne xool nangul ko rek. noonu nag Baye Fall dañ koy nangul. nangul bi nag ci dox bi ngay dox. moo tax ñu lay nangul. loolu lay Baye Fall. loo tax ma ne la Baye Fall dina dund ba dee. te du xam ne Baye Fall la. maam Cheikh Ibrahima Fall. mais pour Baye Fall dund avant muy dee xam na moom Baye Fall la loolu lan moo koy waral. loolu lan moo koy waral. ci nekkin beeg doxalin beeg wax jaamu yàlla yi muy fas la dégg kóllëre. waaw. parce que tey yaay booy maa ngi jégalu de nit ñi ñoo ñu toog ba mu yàgg comme sa jëm yi ñoo ñu toog ne la yow Baye Fall nga. parce que ni ñuy doxalee ak moom ak ni ñuy nekk ak moom. ak ni ñuy wax ak moom. ak civilisation bi ñu nekk ak moom. moo tax ñu jëm jaamu yàlla moo lay toog mu yàgg rek ne la Baye Fall. yéen moom naturellement ku leen xool sax day xam ne xale bu tuuti sax ku xamul dara moom bu leen xoolee jàkk day xam ne Baye Fall ngeen. parce que déguisement bi laxasaay bi et tout ça. waaw maam tey dama la yëgee ne xale. sax ak jigéen. ñooy gën a xam ne yow mi sax Baye Fall xale. parce que tey da ngay toog ba mu yàgg nga ànd ak sa benn doom. mu toog ba mu yàgg rek. Baye Fall romb rek mu ne yaay Baye Fall. waaw mi ngi noonu. waaw parce que loolu maam Serap Fall moo ko def ci xale boobu noonu. leer gi ma lay wax. moom moo koy gis. ak xaj tamit. mun ngaa romb nii nit mun na romb. du ko boobu mais Baye Fall mun na romb nii. xaj bi gis leer gi rek bow. est-ce que yi. leer googu xaj boo koy gis ak jigéen. ak xale bu ndaw. est-ce que yi mais Fall mun nga ñëw waxal si maam Cheikh tuuti. maam Serap Fall de ma xamul nan laa ci mën a waxee maam Serap Fall nekkul li ñuy xam. parce que sëñ Dame Rahman Lo. moo ne ko. Cheikh Ibra. ñun de lan la lay ñaan nan la ñuy def ba xam la. maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko man de man ci yëg-yëg laa ne. si yëg-yëg. yëg-yëg. maanaam yëg-yëg. yëg-yëg. xam nga yëg-yëg mooy lan. yëg-yëg ci deret la nekk. yëg-yëg. deret. tey man soo daggoon sama deret dagg yow mi sa deret. bàyyi laan mais jógee fee. munu laa mun ñëw man ak moom ñoo ànd de mais munu taxaw rek ne la kii de mooy deretu bégee. déedéet bii mooy deretu soxnaam yi munu nekk. waaw kay kii mooy deretu soxna si. deret boobu nag. tey su ma taxee fee di yëkkati baddaa. wala may sikar. sa deret jooju mooy njëkk a sentir. fekkee ne yow yàlla mu ngi ci yow. deret jooju mooy njëkk a sentir. mooy njëkk a sentir xoolal. après sa yaram bi doog a da ngay toogam yàgg rek mel ni lu yëg lu garaaw. day mel ne courant bu la maas. bu la maas. yow indi nga wax. waaw day mel ni courant bu la maas. loolu nag mooy yëg-yëg ba. mais comme tey par exemple doomu aadama yi suñ bëggee di am yëg-yëg boobu noonu naka la ñuy def. parce que doomu aadama da nga ne yàlla boo ko bëggee dund dëgg lan lay doon. yàlla boo ko bëggee dund dëgg ci jaamu yàlla yi nga ko mën a liggéeyalee ci nga ko mën a dundee. comme naka. jaamu yàlla yi yàlla boo ko mënee parce que yàlla boo koy dund. maanaam da nga lan moo lay koy njëkk a yar ak teggin. surtout. ci teggin moo ko njëkk a lal. ak mbaax tege ci. ab gore pour nga dund yàlla. waaw ab gore tamit. tege ci. parce que xam nga lu tax. carte ak yàlla amul moo bi xob. déedéet. xam nga lu tax amul moo bi xob. yàlla booy carte ak moom. nga téye say carte mu téye cartam. yow xam ne li nga yor. dëgg la. te yow xamoo li mu yor. mukk si àdduna. kon maanaam tey nangu bi. ak gore bi. ak yar bi. yàlla ci léeg-léeg yàlla du tax dégg ku ay bagaasam ku soxor. déedéet. ku baax rek. ak ku tabe. ak ku ñeme joxe ñam. kooku lay yàlla dégg ay bagaasam. yan bagaas. bagaasam bàyyi tey boo déggee bagaas mooy.
ngay def di dindi te kenn du ko dindi. ngay def. di dindi. te kenn du ko dindi. tey. sëñ Fallou. loo taxoon yàlla dégg ko ay bagaasam. sëñ Fallou. maanaam mënoon na maanaam sëñ Fallou bëggul woon boppam dara. bëggul seen boppam. bëggul si woon dara. sëriñ Fallou ah danoon ñëw moo nekkoon yoroon borom na am mu am mais sëriñ Fallou du doon yor dara sëriñ Fallou bu soxla woon benn affaire sax ay doomam ñoom ñoo koy defar. doom ji ma gën a xam sax mooy Alaaji Baara bi njëkk a toog xalifa yi. sëñ Baara bi njëkk a toog. xalifa yi Serigne Touba ah. moom moo ko doon defal lu bëri. dégg sëñ Fallou moom lu soxla woon nag waaw. doom yi ñoo koy def mais maanaam ku ñëw moom. bu faj say aajo. mais tey comme tey jeunesse yi nga xamante ni topp ñu yàlla wala amuñu sëriñ amuñu wéeruwaay tey ñooñu lan nga leen di wax. jeunesse yi waaw maa ngi jégalu sax mais maanaam tey xam nga ne parce que tey. jeunesse yi maanaam ku ci nekk fa nga nekk. maa ngi jégalu yàlla moo la fa teg. ku ci nekk fa nga nekk. yàlla moom moo koy dawalee noonu moom moo la fa teg. yàllaay doxalee ay mbiram waaw parce que tey ñun ñi xëy maanaam te Baye Fall sax jiitu nag juttu. Baye Fall. dafa jiitu juttu. mais heure ba su jotee Fall lan mooy Baye Fall. Baye Fall waaw Baye Fall da moom moo doon lu kenn xamul waaw Cheikh Ibrahima moo xam luy Baye Fall. Baye Fall mooy aji ki dëggal. waaw day dund dëgg. waaw yombul nag Baye Fall moom daa dis. ak Cheikh Ibrahima Fall ñun sax wóorul ma ngir Baye Fall la. waaw loolu Cheikh Ibrahima. lu tax ngeen ne wóorul ndax yéen Baye Fall ngeen. ndax maam Cheikh lan mooy Baye Fall kon. Baye Fall kenn xamu ko kenn xamul lu mu doon waaw loolu Cheikh Ibrahima képp ko xam. moom na xam moom Baye Fall am ko. moo xam kuy Baye Fall. Baye Fall moom bu la ko bëggee leeralal ñun ñii. maanaam day waaw loolu daal. day xaw a kawe daal. maanaam yaay booy maa ngi jégalu sax mais Baye Fall boo ko déggee mooy. jëfee ndigal. bàyyi tere. bàyyi tere loolooy Baye Fall. kaamel alxuraan kaamel lu muy yaatu. la nekk ca biir mooy jëfee ndigal bàyyi tere. Baye Fall mooy alxuraan. mooy kaamel. kon daal Baye Fall du ay caaxaan de. Baye Fall parce que xam nga lu tax ma wax la loolu. maam Seera Fall nee na xam nga lu tax nga xam ne Baye Fall rek Baye Fall man de Baye Fall laa bëgg a doon parce que xam nga lu tax. maam Seera Fall nee na ba ma jéggee ca yàlla ba ma demee ca yàlla suñu borom. su ma fa gisoon lu gën Baye Fall nee na loolu lay indi. dafa dem ca yàlla gis Baye Fall gën fa mu indi ko. mais kon ñi nga xamante ni dañu nuru lu Baye Fall ñooñu ay lan lañ te nekkuñu Baye Fall mais dañ koy nuru rek. nuru sax moo gën ku ko nuruwul. ah nuru ko moo gën sax ku ko nuruwul. te doonoo ko. waaw moo ko gën parce que xam nga maam Seera Fall ñan la njëkk a fay. ñu koy nuru la njëkk a fay ñu ko doon. déedéet kay. waaw. ndokk kon loolu. waaw ndokk. koy nuru. lay njëkk a fay ñu ko doon. am na bagage yoo xam ne nii tey. ci Baye Fall. maam Seera Fall du la ko fayee fii de ëllëg la koy fay. ëllëg rek moo jara waaw. ëllëg rek moo jara wut. lii loo fi gis lii yëpp. day jeex. ëllëg maam Cheikh Ibrahima Fall loolu taxoon mu ne maanaam boo ko déggee dañ ko woon ñaari seize. seize tey ak seize ëllëg. Damel balaa mu doon sant Diop. Fall la doon sant. Fall la doon sant Damel. Amérique Ngoone Robert Fall. la sant wala Diop. Damel ma yaakaar na Diop la sant. déedéet Damel balaa mu doon sant laa Diop. Fall la santoon. Fall la ñu ko sant kon xam nga Lat Joor lan moo ko indil Damel gi. maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam ci boppam. moom dafa waroon a toog Damel. yàlla woon ko ñaari seize. seize tey ak seize ëllëg. seize tey bi mooy kan. seize tey mooy seize Damel googu. doon seize démb bi mooy ñan. seize démb bi mooy seize bi toog tey buur bi démb su ëllëg buur bi ngay toog ëllëg yomal xiyaam. mooy seize bu màgg ba. waaw seize bu màgg ba. léegi maam Seera Fall ñu woon ko seize yooyu noonu. waaw mu ne yàlla soxlawuma seize bii seize ëllëg laa soxla. seize ëllëg bi te mooy seize buur yi. waaw mooy seize buur yi léegi nag Lat Joor. yaayam. fils de Soxna Wel Soxna Mbay Diop. et de la Linguère Latir Fall. Fat Diop yaayam. waaw mu ngi tudd Linguère Latir Fall. jigéen nag du toog Damel. Lat Joor nag maanaam yaayam war a toog. yaayam xëcc Lat Joor doomam. teg ko. loolu tax Damel sant Diop. est-ce
que mais Fall la njëkk a sant. Fall la njëkk a sant Amérique Ngoone Robert Fall boo ko xamul dégg nga ko. dégg nañ ko wala jàng nga ko. dégg nañ ko. waaw moo toogoon Damel. maam Cheikh Ibrahima Fall foofu la bokk. kon daal maam Cheikh daal moom kenn mënut xam daal lim doon de. maam Cheikh Fall parce que tey Baye Fall maa ngi jéegul sax Baye Fall xam nga kan moo koy doon. am noble xam nga noble. mooy doon Baye Fall. noble mooy lan. noble mooy maanaam tey. koo xam ne nii tey ay maamam ak waajuram. yor neen xéwal. yoroon neen xéwal. maanaam ku riis daal ay buur leen ay riis leen woon. nekk ay buur tamit. mu bàyyi loola. ñëw nekk jaamaat. topp maam Cheikh. topp maam Cheikh Ibrahima Fall. parce que maam Cheikh Ibrahima Fall tamit loolu la bàyyi ba pare. léegi yow foog nga bàyyi loolu. ku xamul lu neex. munoo bàyyi lu neex. dëgg la de la ku xamul lu neex. munoo bàyyi lu neex. faaw nga xam lu neex. doo nga doon bàyyi Fall. Fall loolu parce que kawe na xamul lu de. tax oto bu rafet bee di lay romb di la dem. da lay xam ne yow mi duggoon nga ci. dëgg la barki si. oto bu rafet bee ba yéemu la. du la yéem dàll bu rafet bi. du la yéem yéemu la soxna su rafet bi. du la yéem yéemu la. cey loolay noobul. cey wax nga dëgg de mais buñ jógee si maam Cheikh Ibrahima Fall bëggoon nañoo xam dëggi Baye Cheikh Ndaw buñ bëggoon a xam Baye Cheikh Ndaw. waaw Baye Cheikh Ndaw mooy kan lan nga ñuy wax ñama ñu si tuuti rek ñu jàll si Fall. Baye Cheikh Ndaw de maanaam boo ko déggee moom. Baye Cheikh Ndaw maanaam. ñu ngi nuyuwaale soxna Faat Ndaw soxna Faat Ndaw ñu ngi koy nuyuwaale sama xarit bu baax ndeysaan. waaw dëgg la waaye kay dëgg. waaw ak yaa awa Ndaw. yaa awa Ndaw doomam la moom la déggoon El Hadj Baara. waaw ca marché Ocass. ñu koy nuyu bu baax. di nuyu maam Cheikh Kati Fall di nuyu Serigne Assane Fall. suñu sang bu baax bi jibi tamit. maam Talla Yacine Fall. maam Lamp Mbacke ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Baye Cheikh Ndaw moomu de boo ko déggee mooy. baayam mu ngi tudd Babacar Ndaw. Babacar Ndaw moo nekkoon baayam. Baye Cheikh Ndaw. baayam ñaari soxnam dañoo amoon ndaw doom ci semaine bi. ñaari soxna Baye Cheikh Ndaw. Babacar Ndaw baayam. d'accord muy Baye Cheikh Ndaw boobu. ak beneen magam wala rakkam. mais Baye Cheikh Ndaw yaayam dafa amoon wujj boobu tamit am doom. maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw di Mbadial. dugg ca dëkk ba. ba mu duggee ca dëkk ba ñëw ba ci penc bi xam nga penc. xam naa penc mooy fii paay di dajaloo yooyu di fa toog. mu ñëw ba ci penc bi ba mu ñëwee ba ci penc bi mu ne maam Cheikh Fall dugg si ne leen de man maa ngi fiy laajte benn kër goo xam ne ñaari soxna dañ fa amandoo doom. maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw. saa bàyyi na ko ñun de kër gi ñu xam de mooy kër gëlëb fa ca kaw. sa njaareem. waaw kër gëlëb ca kaw. ci dëkk boobu. mu ne ko kër gëlëb leen xam ne ab soxna ay soxna am nañ fa ñaari doom. ci benn semaine bi. mu ne ko waaw maam Cheikh Fall ne kër googu laa doon laajte maam Cheikh Fall yokk dem foofu noonu ci kër ga. ba mu demee ca kër ga mu dugg ci kër gi ne ndongali mu ngi yalwaan. ndongali mu ngi yalwaan wax ko ñetti yoon. benn soxna si. ki mujj déedéet benn soxna si. moo génn ba mu génnee ne góor gi ñu ngi jéggalu de mais nag de ñun de amul li la jox ndig ñun de suñu borom kër ñu man ak sama benn wujj dañoo amoon doom ci semaine suñu borom kër dafa dem sax uti loo xam ne nii dañu koo war a nganalee dañu ko war a nganalee ñun suñu ñaari doom yi ñu amandoo loo tax amuñ lu ñuy jox beneen soxna si daw génn ne ko man de yoroon naa fi benn xéewal nii am sax xéewal gi nii te nga ñaanal ñu nag mu ne ko nag dama indil ma sa liir bi bu daw dem jëli liiram bi indi ko ëllëg ab Baye Fall nag li ma lay wax sax balaa moo ëllëg Baye Fall foofu lañ koy ràññee ëllëg maam Cheikh Ibrahima Fall jël loxom bi def ci benn mandarga def si jëw Baye Cheikh Ndaw déedéet jëw waaw jëw mooy liir bi waaw liir bi waaw mooy Baye Cheikh Ndaw waaw kay mooy Baye Cheikh Ndaw mu def ko ci jëbi ne soxna si kii tuddee naa ko sama bopp maam Cheikh am ful la mu ne Ndaw la sant mais tuddee naa ko sama bopp ma ne maam Cheikh Ibrahima Fall am ful la kay loolu lay sañ-sañ loolu mooy sañ jàmbur waaw est-ce que mu ne tuddee naa ko sama bopp
kay te nag maa ngi dem maa ngi ñëw mais boo fi ñëwaatee lépp lu fi nit indi liir bii moo ko moom maam Cheikh Fall dellu ba mu demee waaw maam Cheikh Ibrahima Fall lan moo tax mu def loolu la soxna sootu jug sarax ko moo tax wala lan la waaw boobu maam ne mu ngi wane ne moom jëpp soxna kii kooku dafa bokk ci liggéeyam bi xale bi kooku noonu ñëw lu yëg bu am yëkkati dara jox waaw kay waaw kooku dafa bokk ci liggéey bi mu lay woon mu koy won ne ko Baye Cheikh Ndaw mii dafa bokk sama bagage est-ce que léegi mu après léegi ñu toog maam Cheikh Fall dem génn dem ba mu génnee dem ñu toog ba mu yàgg ay ñetti fan benn naar bu xees pecc dugg fi indi ñaari gëléem sëf ko boutique xam nga boutique waaw xam nga gëléem sëf yi waaw mu sëf lépp ay boutique ay ceeb diwlin lépp boutique la ko def boutique ñaari gëléem boutique leen sëf comme boutique bee mu sëf ko léegi ba mu ñëwee yegg si emaat ci saa bàyyi ne leen man de maa ngi ciy laajte benn kër goo xam ne nii soxna dañoo amandoo ci semaine bi ñaari doom ñu ne ko kër googu noonu kër gaa nga ne la ñu joxonaat ko kër gi ni ñu ko joxoñee woon maam Cheikh Ibrahima Fall naar bi dem ca kër ga ba mu demee moom it mu wax lu mu waxoon asalaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam soxna yi génn mu leen nag lenn laa leen yëgal mu ne ko ana seen ñaari liir yi seen ñaari doom yi ñu ne ko doom yaa ngi ci biir mu ne leen indil leen ma ko mu indi mu xool jël Baye Cheikh Ndaw xool jébal la fa maam Cheikh Fall dafa xam nga fekkee woo ko waaw fekkee maam Cheikh Fall waaw kooku lan moo ko wax naar ba da koo gis baatin la Allahu akbar daa gis la maam Cheikh Fall defoon fii ba mu koy maam Cheikh di def da koo fekke wala fekkeewu ko est-ce que mais maanaam lii waaw loolooy baatin la li doon wax si yëg-yëg rek waaw kay yëg dañuy yëgante gars yi waaw kay ñoom ñaar ñoom dañuy yëgante yëpp dañ koo programme lépp Baye Fall sax dañ lay programme balaa ngay ñëw léegi nag après mu xool ko mu xool gis la maam Cheikh Fall defoon ca jëba mu ne leen nag liir bii lépp lu ma fi indi ak ñaari gilem yi moo ko moom waaw xam nga lan la demee tànk neen dem yoonam lépp la wàcce waa kër ga def nan waa kër gi xam ne ne ñoom moom li leen maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon maa ngi dem maa ngi ñëw te lépp mais ñoom xamoon nañ ne ki ñëwoon fii maam Cheikh Ibrahima Fall la est-ce que ñoom xamoon nañ ko si jamono jooja est-ce que ñoom ci jamono jooju ne xamoon nañ ba xam maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom xamuñ waaw ci saayir nii xamuñ koo xam kay mais après ba bagage yi ñëwee waaw lañ xam ne ak lam leen waxoon ne maa ngi dem maa ngi ñëw waaw ci leen xamee ne kii nag kii fi ñëwoon mooy maam Cheikh Fall léegi jamono di dem après léegi ñuy jamono di dem maam Cheikh Ibrahima Fall nag ànd ak kooku Baye Cheikh Ndaw moom noonu maam Baye Cheikh Ndaw dafa nekkoon jëmm joo xam ne ay bagage am moom balaa moo ñëw tamit kër maam Cheikh Fall da ko indaale waaw dama déggoon ñu ne ma Baye Cheikh Ndaw moom si ay saaga lay fajee aajool loolu am na wala amul waaw ay saaga yooyu yëpp maam Cheikh Fall moo ko defal waaw dama ko dégg ba xam loolu wér na wala wérut parce que dama dégg ñu ne moom si ay saaga rek lay fajee aajool waaw saaga ñaan la Baye Fall nii sax ñun bu ñu saagantey suñ bi dama lay ñaanal yéen da ngeen saaga waaw ñu dañu man damay saaga parce que saaga ñaan la waaw alafal rek alafal ngeen di saaga yéen yow loolu di ñaan mënut a ñàkk olofal yi moom mënut a ñàkk comme yéen façon yaa ma gën a xam nga olofal yi moom non Baye Fall dafa teex billaay dëgg la Baye Fall moo dàq étage mal leen buñ pédal ak yoppale nga ni ba ki Cheikh Ibrahima Fall déggal kii Baye Fall moo neex Baye Fall moo neex Baye Fall moo neex gisuma lu dàq Seera Fall abare jaal Fall yaa gore Fall Baye Fall la neex moo neex te wóor maam Seera Fall yaa gore Fall Baye Fall moo neex Baye Fall moo neex gisuma lu dàq Seera Fall abare jaal Fall yaa gore ndeysaan am na solo Baye Fall daa neex baroo mu neex tarkalla macha allah mais bu ñëwaatee si Baye Cheikh Ndaw nga ne saagam yi say faj aaj waaw saaga yooyu man boo ko déggee maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal du ma la ko nëbbu maanaam ñun fekkee wuñ mais dañ ñoo nettali waaw
maam Cheikh Ibrahima Fall tukki woon na bàyyi fa Baye Cheikh Ndaw ak ñoom sëñ Modou Moussa Fall ak doxlu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp njabootu maam Cheikh Fall sëñ Modou Moussa Fall ñaanal ko mooy liñ lay wax nii olofal ko Baye Cheikh Ndaw olofal boobu noonu mooy saaga ko léegi bu saaga ko maam Cheikh si Baye Cheikh Ndaw dugg ci néeg ñetti fan lekkut naanul ndax lan ndax olofal bi rek di olofal bi ko olofal ilaha illallah léegi nag ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbisee xool mbooloo mi yëpp gisul Baye Cheikh Ndaw mu ne mbooloo mi wax ana sama Baye Cheikh Ndaw ndeysaan ñu ne ko Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw de ñun def nañ ci lu ne mais mu ngi ca néeg boobu nag génnul néeg bi lekkut naanul ndeysaan ñu ne ko mu ne ko kon lan moo ko dal ñu ne ko sëñ Modou Moussa Fall sam moom moo ko olofal ndeysaan mu ne dem leen ool ma Baye Cheikh Ndaw mu ñëw fii ne leen ko ndigal la xam nga ñun ndigal rek la ñu demee ñu dem wax ko Baye Cheikh Ndaw bañ ko waxee Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw ne ñokket jóg ñëw uy si maam Cheikh Ibrahima Fall mbooloo maa ngi toog ba mbooloo mi toogee mu ne ko Baye Cheikh Ndaw yàlla lan la mu ne ko ah sëñ Modou Moussa Fall mii kat sama moom moo ma ñaanal wala Fall mu ne ko waaw mu ne ko waaw maam Cheikh Ibrahima Fall mbooloo mi toog mu ne ko manit def li la ko olofalee waaw olofalee moo ko noonu ay waay léegi nag léegi tamit Baye Cheikh Ndaw comme que ndigal la ko waaw ndigal xam nga ñun dëgg ndigal mooy mu olofal maam Cheikh Fall oh waaw maam Cheikh Fall ne nag mbooloo mi képp ku fi daje ñëwal Baye Cheikh Ndaw olofale lu mu la ñaanal lu mu la wax waaw lu mu la ñaanal waaw say aajo faju déedéet kay waaw loolu indi nag boo olofal bëgg na tukki wala nga bëgg a def lenn waaw wala nga bëgg a ngénte amoo xaalis waaw soo ñëwee ci Baye Cheikh Ndaw faaw mu saaga la bu la saagaa boo demee aajo yi faju buntu wërsëg ubbeeku waaw boo bëggee tukki tamit da ngay tukki la ilaha illallah mais loolu ba sëñ yi doon nañ ko waaw sëñ yi doon nañ ko ndax man de man de soxna Faat Ndaw man mus na maa olofal nag ku ne la ci saaga de man moom mus na maa olofal moom soxna Faat mus na maa olofal de waaw kon sa aajo faju la olofal yi sax saafu kay kon yow kay say aajo lee tax yow lee tax ngi jëriñu yow waaw mus na maa olofal yu garaaw ba pare ñu ànd si bërëbu maamam waaw ndeysaan mu olofal bërëbu maamam sax ne ko na soxna ami aajo mi faju waaw man na loolu yow Cheikhul Khadim yow lii la yow soxna Faat Ndaw yàlla na sa jaamu yàgg allahumma amin yow ku baax nga waaw moom nit ku baax la waaw yow it ku baax nga si bërëbu maamam laa wax la ma yóbbu parce que barki Serigne Saliou baax gi rek mooy lépp waaw baax gi nga ko woon moo tax mu yóbbu la fa bërëb boobu noonu billaahi barki maam Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan ñun yaay booy dañoo nekk doomu aadama yoo xam ne nii maa ngi jéggulu de dañ ñuy diri rek ndeysaan ki ñuy diri ku ne waroo taamu sax fan la jëmalee dëgg la yàlla moo waxoon lii dana am maam Cheikh Fall moo waxoon lii dëgg la mais ñun kontaan nañ si trop bu baax mais yéen daara ji fan la nekk daara ji mu ngi maanaam njaxiraat waaw Kawsara boo ñëwee ba maanaam Kër Massar nga jël oto jëm maanaam ñàgg waaw ñàgg boo avancé boo ñëwee ba ñàgg tali bi da ngay continuer jëm njaxiraat boo avancé tuuti ci kaw tali bi la mu ngi mel ni nga comme nga ñëw te ba ci tali rek wàcc mook ci kaw tali bi la nekk waaw ci kaw tali bi la nekk ndeysaan mais yéen si kan ngeen jokk fi mu nii waaw ñun de maanaam tey man maa ngi jokk si doomu Sëñ Talla Yacine Fall mu Sërif Assane Fall mu Sëñ Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall akasa doomam ñu ngi koy wax Baye Naar Assane Fall ndeysaan Sërif Assane Fall naaru Kawsara waaw Sëñ Fallou Fall mu nekk xalifa si Cheikh xaw ma nan mend Fall moom anamu maam Fallou Fall mu nekk xalifay kan waaye man xalifa gi laa fàtte parce que doomam ji Sëñ Fallou Fall la tudd moom it Fallou sëñ Sërif Assane Fall am na Fallou Fallou ñaaña waaw Fallou ñaaña moom mu ngi Thiès doomu Sërif Assane Fall la Thiès la nekk waaw soxna Sërif Assane Fall tuddee na maanaam sëñ Fallou mooy si ki nga jokk yow déedéet seen baay mu ngi nii si yow kii seen baay nga jokk ñoom déedéet man si sëtam laa jokk d'accord mais sëtam bi anamu sëtam moom leen ko tuddee mu ngi Kaolack mi ngi Kaolack ndangaan ndeysaan Kawsara Fall Kaolack Kawsara Fall Kaolack Sëñ Talla Yacine Fall moo ko xàll lu yaatu mel ni maanaam tey nga ne parcelle toll mu xàll ko di ci bay faale ay kër ndeysaan di leen ci dimbale
def fa lépp def lépp la am lépp am na marché am na lépp macha allah. waaw parce que maam Talla bi ma lay wax maanaam leeru Serigne Assane Fall la mais moom dafa jàng école nekk surdoué nekk ingénieur hydraulique ñu affecté ko fépp mu xam lépp ndax dugg ci bureau yeeg yëpp macha allah. dëddu lépp comme ñun macha allah. dem xàll Kawsara Fall génnee si ma lay wax ni milliardaire la mais tey ci néegu ñax la doon fanaan ndeysaan non Baye Fall day oyof. waaw kay noonu la loolu moom nag moo ñu ko woon moo ñu Baye def Fall day oyof. moo ñu defar tamit moo ñu woon lépp maam Talla Fall Talla Yacine Fall moo ñu defar moo ñu woon lépp waaw Baye Fall day oyof. waaw Baye Fall day oyof ba pare nangoo liggéey di ko joxe. waaw kay parce que xam nga lu tax Baye Fall wata diis wata mais naka ngeen gisee liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha woote na ko si Touba aju may Touba lan la leen a jox en tant que yéen Baye Fall ak ni ngeen ci mel macha allah. aji mooy waaw xaaral ñu wax si kii tuuti rek après ñu tëj. waaw Fall yow kii wal rek tuuti rek ñu tëj waaw. ngeen tëjee benn zikkar bu neex après ngeen tàggatoo. waaw su ko defee ñu jàppaat beneen bés rek yoon yow si fenn. waaw dañ fay ñëw. ñëwal Ndaxiraat rek. non dañ fay ñëw ay jardin la lépp a nga. dañ fay ñëw su ko defee ñu ñëw fa benn bëccëg sax suba gi yenn fa. incha allah kay waaw noonu ngay def. waaw loolu la ñuy def. xanaa lii dafa damm. moom da koy liggéeyaat rek. moom coupé yi. waaw da koy monté waat waaw. da koy monté waat rek. ah. ñu dem seexul xaj bi ñu dem ah. ñu demaat ah. ñu dem. ah. waaw léegi ñu gàttal ko rek ah. waaw xaaral yow ñu dafa lañ mujjee woon sax si Sëñ Mountakha bi. waaw tënkal gaaw. waaw loolu Sëñ Mountakha day dimbalewaat doomu aadama yi rek dañuy dimbalewaat rek. maanaam loo tax mu woote lii sax. parce que tey am na loo xam ne boo ko dënmalee ca yàlla da nga fàtte lu bëri. waaw parce que tey Sëñ Mountakha waxoon na nee na comme que lu baax daa métti lu bon daa métti nee na nekk ci lu baax rek. waaw billaahi. nañ nekk ci lu baax rek. Fall nañ nekk ci lu baax ah. waaw lu baax daa métti lu bon di métti. lu bon métti waaw ak Cheikh Ibrahima kon ñu nekk ci lu baax rek. lu baax ak gën. ak Cheikh Ibrahima Fall. waaw yow soxna Ami yow mooy loolu yow moom émission bi moom. gars yi gàtt na de gàtt na tam nag. waaw gàtt na trop nag. waaye bëggoon nañ gën mu gën a yaatu. mu gën a yaatu billaahi mais day yaatu. waaw beneen yoon am na fi. ak Cheikh Ibrahima Fall beneen yoon de duñ ko programme mu gën a yaatu. ak Cheikh Ibrahima Fall kon boog ñu ñaan nii rek. kan ngay tàggu ak ñan ngay sant. waaw maa ngi sant ñëpp di sant waa kër sëñ Lamba gi sama wasila. maa ngi koy nuyu bu baax di ko passage di ko nuyu bu baax. di siyaar ñëpp di sant waa golf sama du ma ko fàtte golf moom laa am. golf daa mel ne fa nga bàyyeekoo de fa nga dëkk. fa laa dëkk maanaam waaye mission moo ma jaral nii rek. mënu dama fa sax toog. am mission bi war na Cheikh Ibrahima Fall. waaye maa leen nuyu bu baax. di siyaare waa Njaxiraan nag daara ja. maa ngi siyaare Joorin Baye def. waaw moom amuñu payam. ak Cheikh Ibrahima Fall yal na ko sëñ Tuubaa taxawal. waaw yàggal ko fi lool. ak Cheikh Ibrahima Fall. amiin waay. Adja Fall yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax kontaan nañ di la jox xam naa dig daje ba beneen yoon incha allah ñu gën koo yaatal bu soobee yàlla. ñu ñaanal ñëpp di baalu àq ñëpp nag. ñëpp nañ ñu baal àq tamit ñu ngi baalu àq ñëpp. maanaam di ziare ñëpp nag. ku luum fàttewuñ kenn. ku lu axlu. waa kër sëñ Abdou Karim waa kër maam Seydina Diagne ñëpp. ñëpp ñu ngi leen di baal suñu jëwriñ Baye Ibrahima Tine. ku lu Baye Fall daal. fàttewuñ kenn. di la gën a sant nag. di gën a sant sa ñi nga àndandoo. ñoom Bamba ak ñoom ñëpp di leen gën a sant. affaire bi ni ngeen ci bëgg. yal na leen ci sëñ bi defal lu kawe seen njort. amiin yaa rabbi waaw loolu leen di ñaanal. amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall. amiin mbooloo mi nag. comme que dëgg leen bëgg nañuy ñëw fii tamit. ci li ngeen di dënmal nii. ñu ciy gis dëgg di ci ànd ak yéen ci dëgg. waaw parce que yéen loolu ngeen bëgg rek. wallaay la daa wetali ko nango fa moo sante yoon we wallaay la wetali ko dogo nango fa moo sante yoon we wallaay la daa wetali ko dogo nango fa
faal moo sant yoon we la ilaha illallah la wéttali ko dogoog nangu faal moo sant yoon we la ilaha illallah la daa wéttali ko dogoog nangu faal moo sant yoon we la ilaha illallah la wéttali ko see dogoog nangu faal moo sant yoon we la ilaha illallah la daa wéttali ko dogoog wallahi moo sant yoon we ilaha illallah la daan wéttali ko wallahi maam Seex wax nañu dëgg na leen dundu dëgg ku ci dundul dëgg daal keroog dinga rëcc dëgg nandu faal moo sant yoon we la ilaha illallah la daan wéttali ko dëgg nangu faal